waaw foofu lañ bëgg a ñëw sa diggante ak Serigne Cheikh. waaw gis nañ ne am na alaaka yu bëri. ba ci am na photo bu Serigne Cheikh bu siiw bu mu ànd ak Serigne Mansour. waaw ci histoire. nee nañu yow yaa toog ak Serigne Mansour ak Serigne Cheikh di ko jox enveloppe. bien sûr enveloppe boobu Serigne Cheikh yor ci loxoom. yow mi yaa ko bind jox ko. ci lu wér. bëgg nañ nga nettali lu loolu naka la demee woon ak fan la woon ak kañ la woon. loolu sëñ Aliou Wilane TV yàlla na yàlla fay la yiw te yàlla yaatal liggéey bi barke ci barke yonent bi. amiin incha allah barke Seydi Cheikh Amathé Al Maktoum mii ngi ma laaj. amiin incha allah. muy kii yam doomi sëñ Babacar yi. koo wéetal ne waajaa ngi nii. ndeysaan. koo wéetal rek. rek ne waajaa ngi nii ne waajaa ngi nii. moo tax jaxasoo ak ñoom baax. jaxasoo ñoom baax na boobu jaxasoo ñoom yar bi war ci da lay të. ndeysaan. sëñ si Amathé Al Maktoum ci yiwam ak sellam. photo boobu ak lettre bu soobee yàlla. dinaa la jox photo bi ci boppam. photo mi ngi nekk 1984. sëñ Cheikh a ngi toog ak sëñ Mansour. sama ndiyaay Alaaji Malick Si jinge mii faatu bu yàggul. moo sama ay doom bàyyi lañu moo doon jàng yi. ndeysaan. gàmm ak Tiwaawan soo musaa ñëw. du ma wut les pas du ma wut kat dama naa jarbaat si jinge la ak ñu bàyyi ma. te booba maa ngi nekk ndaw. ndeysaan. booba marié gu ma sax booba temps. comme nag wóor na ma ne bu soobee yàlla dinaa àgg ca piste ba sëñ Mansour ak sëñ Cheikh di toog. te way maa ngi ci te ëmma ci ndigal. ci kenn. boobu ëmmaguma ko ndigal ci sëñ Mansour. kon yéen woy bu njëkk da ngeen ci daan wut ndigal. waaw. way da nga ci am ndigal. léegi nag loolu amatul mal. boo ci amul ndigal da ngay way ba sonn du barkeel du jariñ. njariñ la du bari du barkeel. boo waxee bu na fër naaw rek comme poussière. lu mu doon Seydina Aliou Wilane da nga cay ñaan ndigal. dañ ci ñaan ndigal de. ma bind ca lettre ba Seydi Cheikh Amathé Al Maktoum. man Thierno Sall maa lay nuyu. doon ñaan nga may ma ndigal ci. way yonent bi ak way waa kër gi. ndeysaan. beneen bi tamit mooy daa am kër goo xam dama koo bëgg. jënd te ki koy waxaale ak man kookaa mu ëpp xaalis fuuf. te kër ga bëgg naa ko. loolu daal di wasalaam def ci lettre ba. pour su ma àggul ci moom. bi ma dikkee ci gàmmo gi yàlla at ñu dem ba 2 heures du matin. booba léegi sëñ Cheikh jël. ndeysaan. ma jox lettre sama ndiyaay Alaaji Malick Si jigéen ni ko joxal ma sëñ Cheikh mën a woo ragal. booba gars yi ñi mu ñun sëñ Mansour ni ëññëral. laa ilaaha illallah. Ahmad Tijaan Si ni tekk mel ni ku noyyiwul. kenn ñi ma wuleen. ñoo ñaar seen jitaay day mel ni ñaari gaynde si yu toog. ndeysaan. ma jox Cheikh Samb ni ko jox mu Cheikh Sane ma woo. ma jikki-jikki man ma ne naa xaru rek. ma jóg rek xaru. ronu caméra yi weesu sëñ Mansour dem ba ci Cheikh Amathé Al Maktoum. foofu sama ñaari loxo. teg ko ñaari poojam dugg ci diggante ñaari poojam loxo bu ne ma teg ca pooj bu ne ma teg ca loxo. foofu leetar bi jox ko mu nungoo ko ñaari loxo la nungoo leetar bi i Afrique. ndeysaan. ma ne ko sëriñ bi kat man maa ngi jégul damay way yonent bi. man sëtu Moodu Mansour mucculoo laa Kang Fourier. moo jur sama yaay. ca ña Seydi Hadji Malick jëkk a jox ay bagages. mun ma waaw. ma ne ko may way yonent bi nag. te awma ci ndigal bëgg nga may ma ndigal. ci li Seydi Hadji Malick bind. mun ma. ma ne ko beneen bi dafa am ku ma doon xëccool génn kër. te kookaa mu ëpp xaalis te xam naa kër ga bëgg naa ko. kër ga moom laa dëkk nii. mun ma. ma ne ko moo waral nag damaa yaakaar du ma egsi yow tax moo waral ma bind lettre moo ne ci biir lettre bi. mun ma insha allah waaye mi ngi mel ni climatiseur. ndeysaan. moom Cheikh Ahmad Tidiane. parfum bi mi ngi mel ni daf koo sangoo. ndeysaan. fi ma toog néegu maa jóg. est-ce que ñëpp ni kaw di ma xool. xam naa xale bii xam naa daa dof rek. fekk booba xale moom booba nekkatu fi. mu daal di man li Cheikh El Hadj Malick way lépp may naa la ci ndigal. li Cheikh Al Khalifa sëñ Babacar Si li mu way lépp may naa la ci ndigal. li ma way lépp may naa la ci ndigal. ma tàll loxo
mun ma insha allah te ma daal jóg dem sama yoon. waaye sëñ Aline. kër ga la ci yéeme. bin ko jotee. saako ciment boo gaase. day multiplier mel ni juróomi saako ciment. loolooy la ci gën a yéeme. loo fa def mu multiplier wu. ba ni kër ga àgg fa tabaarakallaahu. est-ce que. moo tax moo ma jëkk a may ndigal ci tagg yonent bi balaa sëñ Mansour ndax moom laa jëkk a miin ci sëñ Mansour. sëñ Cheikh nga jëkk a jaxasoo. sëñ Mansour sëñ Cheikh laa jëkk a jaxasoo. booba gàmmug Tiwaawan Musaa ñëw nii. dañ koy organiser def ko benn xee nga xam ne buntu kër sëñ Babacar Si. ba ca kër peer. ba ca suuf. dañuy def côté bii baara def côté wutal ko benn xee benn yoon. boo xam ne gouvernement bi. ay 2h30 3h mooy la ñuy ñëw. sëñ Cheikh Tidiane du fuustande wu mukk. comme 3h30 la waxtaan wi commencé. lii ma la wax ni il était 1973. booba sëñ Cheikh bu ñëwee. day sës ci baras bi côté bii di jox gaa yi loxo def nii nga di ko xool ba séenatoo ko. mu dëpp jaar ca côté bee. di ko def bëgg si waat ci yow. du toog noonu lay def ba ndawi gouvernement bi ñëw mu toog ànd ak ñëw waxtaan. ak reeja nag neexaay foo ko tag paase na ko. rafet àgg ca kaw ñetti morsa. comme lii ma sol nii. moom sa réew la tudd. moom sa réew. waaw moom sa réew tudd woon ñetti morsa moom sa réew la tudd. boo gisee El Hadj Mbaye Donda. bëggum bëgg si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. moo tax du sol lu ñetti morsa kenn du ko dox 2 morsa. man mii bëgguma bëgg Baye Mbaye Donda. moom it ci laa copier ñetti morsa foo ma gis ñetti morsa laa sol foo ma gisee ma sol 2 morsa xam ne maa ngi ci liggéeyukaay ba. moom sa réew la suñu sax daa sol. loolu kon ku jaxasoon ak moom nga. waaw ndax boobu jotaay rek ngeen mos a am ak Serigne Cheikh wala am nga yeneen jotaay ak moom. waaw moom nag bëri jitaay yi ginnaaw ba nii moo demee barsàq nii gàmmu yi mu daa def course ba yépp bu ñu demee ba nga xam ne des na une semaine damay dem jënd parfum bu neex bu ma jëndee parfum bu neex dem def ca benn montar bu rafet daa di koy emballé yóbbu ko ba rëlle su ma demee ba rëlle Baye Omar Samb xaman na ma moo nekk mooy bëkk ne sëñ Cheikh bu mag bi nga xam ne moom sëñ du doon bëkk ne sax mais daa mujj nekk mbokkum sëñ Cheikh ku dikk ci moom ngay yem. ndeysaan. doomi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ku ci sox sëñ Cheikh Tidiane. ci Baye Omar ngay ñëw door dem sëñ Cheikh. loolu la ko mayen ma dikk saa mu dikkee Baye Omar laa ko jox Baye fi ma toog noonu. la Baye Omar daal di yónnee léeg-léeg mu yónni Souleymane Ba. mooy ki daa defar gazon yi ci bunt bi. xam nga daa nga dem rëlle. bërki démb laa fa jógee matul 2 semaines. mu ngi noonu. boo fa demee maa ngi fekk juste ñi ngi génne oto BM bu yàgg boobu. bu gris bi waaw. keroog maa ngi fekk am ku ci doon génn. wallaay doo ko ñëwaat noonu. wallaay fekk may ziar boo fa demee tey na nga laaj Souleymane Ba. lépp luy sëñ Cheikh dafa bëgg fleur yu rafet yooyu. est-ce que. kër ga boo fa demee daf ko def fleur yooyu Souleymane Ba moo koy yore depuis des années. xam naa li mu ko ëpp na 30 ans. ndeysaan. bu ko joxee Souleymane Ba buy dem rek da ko jël Al Maktoum. mu des ni ma jox naa ko. est-ce que. kase yi ñu daa génne tamit. bu may génne kase damay dem ba ca Baye Omar jox ko. ni ko jox ko sëriñ ba xam war naa koo génne Baye Omar dikk jox ma daal mu dikkaat mu ne ma sëñ bi ne baax na. ndeysaan. ba ci neew na awlaat di tijaani bii mu moyen ba ma koy def. damaa dem ba ca ma mu ne yow am nga chance de man ko ma damaa fekk Al Maktoum di ko déglu. noonu alaaru tijaani wala ñu bëgg nga may ci ñaari baat rek. nga may ñu ci ñaari baat parce que sa air boobu man ceero laa ko mos a déggee. te dafa nekk air boo nga xam ne nag air bu raar la air bu dal la air boo nga xam ne boo koy dégg da nga am lu yëg ci xaalu kër. naanu awlaadu tijaani. wallaay. min ubuwatil maani wala na min nasibun fawqa qayatil amay nii noonu laa ko daal waaw air boobu yaakaar naa ne ci yow loolu lañ koy déggee. noonu laa ko daal boo nga xam ne que boo ko dégloo rek moo tax yéen kenn amul seen fay parce que da ngeen daan woy air yoo xam ne que day delloo nit ñi ci xaalu kër gi. wallaay day delloo nit ñi ci Tiwaawoon. kay foo ko dégg rek sa xel dem ci Tiwaawoon. wallaay ndeysaan mais léeg-léeg ñuy baal ma mais léeg-léeg nga dégg woy woo xam doo xam foo koy delloo.
dëgg la xaal bi doo xam fu mu lay yóbbu. dëgg la ndax ci diine la lay delloo wala ci cosaan wala ci aada. dëgg la yéen seen woy ku ko dégg rek. directement sa xel dem sëñ Babacar Sy sa xel dem ci Seydi Hadji Malick. dëgg la sëñ Aliou Wilane TV. fi may daane ci sëñ Cheikh ndax ku ci ne mat na émission. dëgg la. benn bi damaa dem jënd ñaari kilo banaana. ndeysaan banaana yu rafet yu rëy. ndeysaan ma jënd ñaari kilo boole koog montar bi ak parfum bi. bi ma demee jox ko Baye Omar jox ko sëñ Cheikh fi ma toog ni ci ne Baye Omar. waaw la sëñ Cheikh yónneewaat. ne Baye Omar neer Sarr moom Sarr Mansour la ma doon booyee. ndeysaan ne neer Sarr Mansour. ñaari kilo banaana ëpp na fu mu ko jëmee. ndeysaan xoolal lii. ndeysaan kii dina laaj addiya. ndeysaan man ndax kii dina laaj addiya. déedéet du laaj addiya. mu ne ko bu lii bari na ñaari kilo banaana ëpp na benn doy na. kii mooy Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum. Al Maktoum ak yu baree bare waaye boo waxee ci lii nga wax ci way léegi nii Aline. way sangu na. ba solo. ba jël saagam. te day dem. loolu nag dinañ ci ñëw tuuti nga may ñu rek. parce que dañu bëgg jeexal témoignage ñett ñi nga xam ne ñoom lañ ciblé woon. waaw mu dese ñu kenn. waaw muy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine. ndax waaw defe naa ne yow ñaar ñi nga làngul ku làngoog ñoom foo nga am ak affaire Serigne Abdou. waaw ndax diggante Serigne Mansour ak Serigne Cheikh il faut Serigne Abdou ñetteel leen. wallaay moo tax nag ñu bëgg nga dikkal ñu ci sa relation ak Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amine.